Salve, am nañu fi bëgg yoonent bi. Ñi bëgg yoonent bi nañ def ni seen loxo ma xoo. Man de japp naa ni. Japp naa ni. Ousmane, li may wax nag bu ma kenn dóor. Japp naa ni ñun bëgg na yoonent bi. Da ngeen may laaj lu tax ba pare soog maa dóor. Da ngeen ma laaj lu tax. Ok. Ñun amuñ capacité bëgg yoonent bi. Yoonent bi moo nu bëgg. Leer naa. Ñun dañoo tilim ci ay bàkkaar. Cofeel gi dëgg ci yoonent bi. Yoonent bi moo nuy jël soppal nu boppam. Xam nga lu tax. Yowmal qiyam du wax dara ummati rek lay wax ndax sopp gum nu sopp. Sopp gi mu sopp nag ki lañu maas ñu bëgg. D' accord ngeen wala déet. Kooku mooy Seyduna Mouhamad. Man nag sama gàmm xam ngeen man fi may commencé tout le temps. Man moom kii laa koy def. Ñëppay bokk. Universel la. Yeneen bi ñun ñëpp ko bokk. Moo tax incha allah. Képp ku fi teew ñaan nañu yàlla nga bég incha allahu rabbul arch ci kàttanu yàlla. Sama gàmm nag man xam ngeen fi may commencé. Sunu kër laay mujjee. Kër Cheikh Sidy Hadj Malick laay mujjee. Xam ngeen loolu. Am na fi ñu sopp Serigne Bamba fii. Am na fi ma kër Cheikh Alhaj Omar Fouti yoo. Am na Alpoulard fii. Est ce que am na fi ñu sopp Baye Niass Cheikh Al Islam Alhaj Ibrahima Niass borom Faydu Tidiane bi. Ah yéen a baax waay. Léegi fu ma war a jëkkee wax leen ma fu may jëkkee ma dem. Ah ma jëkkee Kaolack. Góor gi nee na jëkkeel Kaolack. Góor gi noo tudd. Amadou Ly. Jërëjëf Ly nee na ma jëkkee Kaolack. Kayfa taqawti ya kal anbiya. Ya sama anwa tawala da sama sallallahu alaihi wasallam kayfa talqa ruqiyaka al-anbiya ya sama anwa tawala da sama sallallahu alaihi wasallam inna ma masalu sifati kalina sikama masalu durrun ila dawika ladwa sallallahu alaihi wasallam lam yusawuka fi ulaka wa qad ala zanan minka dunakum wa sana sallallahu alaihi wasallam lam yusawuka fi ulaka wa qad ala la zanan minka dunakum wa sana lako umu xëtu walaaba sallallahu alayhi wa sallam nii rek laa bëgg koy def ko hazi salaamu min ilayka maadiwul anbaatun watiibu miska may wal bëti mboolem wayinu sootaan cesaayir sa di baatit ma jër di seetaan wala ma xat dafa rooti fa bakaruka jor may way ki jarab way moonu tuuse ay leer may giwal bi ci lislam xamal ma ko doon kon ma way la ca kañ la yaadu nu rabba barhaama ba nga rootee ba say bagaan fees baawal nga ñi la doon xaar ba seeni ndaf fees fukku le naa tibbal ma ndax ma jóg ci bekko rafle naa wadd ma kon ma baali may gaam barhaama ba nga rootee ba say bagaan fees
barham barote basay bagal fess wallahi ba wal nga ñi la doon xaar basay ni nda fess wallahi barham barote basay bagal wallahi ba wal nga ñi la doon xaar basay ni nda fess wallahi barham barote basay bagal fess wallahi ba wal nga ñi la doon xaar basay ni nda fess wallahi bala nga koy xim lol boba awna xaar fess wallahi bo xole barham gis gis ko muy muñ wallahi bo xole barham gis gis ko muy muñ wallahi moy ci kom jamu doon non fessay di adnan wallahi jemi rasul la yor mo ni rok baten mom wallahi jemi rasul la yor mo ni rok baten mom wallahi barham ba nga rote ba sey bagan fess wallahi ba wal nga ñi la doon xaar ba sey ni na fess wallahi barham ba nga rote ba sey bagan fess wallahi ba wal nga ñi la doon xaar ba sey ni na fess wallahi barham ba nga rote ba sey bagan fess wallahi ba wal nga ñi la doon xaar ba sey ni na fess wallahi fuku lena tibal ma ndax ma jog ci bekkor wallahi raflena woduma kon ma bali may gar wallahi khutbu jami'u nyasya di janti njolor wallahi sa xal nga fi ci di doy war wallahi barham ba nga rote ba sey bagan fess ba wal nga ñi la doon xaar ba sey ni nda fess wallahi la la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah li rek nga fay deg batu la ilaha illallah bul sore de ma dem fan ma dem foute fi amul ay airport dedet amul ay airport fi amul ay airport ko do adama ay satal tal ilima siri sallatu ma ali muhtar walli yar walliya bi borom way wangi way lu ko ci ko wadi ba nga ay ko sopp cheikh al hadji omar al fouti tal ma cheikh omar neena ni ma mine asaman nonu la mine souf moy borom jege mbere mo cheikh fan ngay jaar ba genn banjagara non ya nga banjagara noy deme jege mbere cheikh nan sama mbira man xam nga fi may jaar ba genn banjagara ba dugg jege mbere yep ni ku meuna jaar sa kanam te do gis famuy jaar man na la rumbu di wey ba dugg jege mbere cheikh al hadji omar al fouti tal ko da demay sa ta iliman siri samba demba ali muhtar wali yar wali yabe ko ko sopp defal ni ma cheikh omar dina tek fi ta ci kanamam tek kasi ci ganna nangi hadjangi nonu mangi dem jege mbere cheikh omar fouti يا صاحب الوقت يا منصور يا وزير يا سيقنا يا ولي الله يا عمر يا طلعت اليمن دغلا واي كو سوف سي عمر لو ما شيخ الحاج عمر الفوتي فجنا دومي بور با تي سام bour ba bek ba jox ko isam dem na makka tarbi cheikh jox ko ngor ye cheikh ay ko
sopp mam cheikh alhadj omar defal ni mami cierno bashirou tal kuko sopp defal ni ndjol mak moy yimnel ndjol fouta cheikh omar ndjol fa mam am a moy donoy djegem bere ndjol mak moy yonel ndjol fouta cheikh omar ndjol fa mam am as moy donay djegembe deug la ndjol makke moy yonen ndjol fouta cheikh omar ndjol fa mam am as moy donay djegembe ndjol makke moy yonen ndjol fouta cheikh omar fa mam am as moy donay djegembe ndjol makke moy yonen moy yonen Fouta Cheikh Omar Ndjol fa mam am as Moy donay djegembere Ndjol alhamdoulillah Loxo yi may woy Cheikh Omar Waw al fouti yu tal Moy borom djegembere Loxo yi ko do adama ay sa tal Ma nga juddo ca alwar Ci diwanu podor Moy borom djegembere Alhamdulillah loxo yi may way Cheikh Omar fouti yu tal moy borom djegembe loxo yi mam Cheikh Omar neena ni mamine asman nonu lamine souf moy borom djegembe alhamdulillah way may way Cheikh Omar fouti yu tal koy ndol mak moy yonel ndol fouta cheikh omar ndol fama mam as moy donay djegembere ndol mak moy yonel ana tukulori def len ni loxoy ndol fama mam as moy tukulori def len ni ndol mak moy yonel ndol fouta cheikh omar ndol fama mam as moy donay djegembere ndol makka moy yonne loxoy ndol fouta cheikh omar badani djude den ay way mam as moy donay djegembere loxoy ndol makka moy yonne ndol fouta cheikh omar ndol fama mam as moy donay djegembere ndol makka moy loxoy ndol fouta ay way cheikh omar ndol fama mam as moy donay djegembere mami cierno tal moy yonne ndol fouta cheikh omar ndol fama mam as moy donay djegembere ndol makka moy yonne loxoy ndol fouta cheikh omar ndol fama mam as moy donay djegembere fuma dem ha ila ne ñep aw nak sal bi dama bëgg tay mu rir bu fi sopp cheikhul khadim rek sa baat ca kaw bil lawhi wal khalami mahfuzi bi ad zikal azim wa bi kursi allah khafi am ay mourid wa bi sulayman no hin yunazil yaza'in wa zakariya ya huda ya labu la ilaha illa wa bil khalilika ibrahim lakhajak bil lawhi wal khalami mahfuzi summa bi arzi zi abi kursi allah ay wasin idi allah wa bil khalilika
kusubu sey bamba wabi sulayman no hilyon azal yasa'in zakariya aya ya hidaya allah loxo kusubu mam serim muntaha sey baram rabbil khalil kabir sing bamba man kana yurusidu za khayn wa yuhliku za kufrin wa yanzurum ya shaka ya allah bil mustafa sindidi ya allah bil khalil kaira Cheikh Bamba man kana yurusidu za khayn wa yuhliku za kufrin wa yanzuru man yashaka ya Allah ay wa sindidi ya Allah wa bil khalilika ibrahima ya Allah loxo bi jahi qadim rasul bi jahi imam sheikh rafa ci barke sheikh abdullah hatum bakke borom tuba bi jahi qadim rasul ay way bi jahi imam sheikh rafa ci barke sheikh abdullah hatum bakke loxo yi magal mam mam bi jahi qadim rasul Bijay Imam Sheikh Rafal Barke Sheikh Abdullah Mbake Borom Touba Bijay Khadim Rasul Bijay Imam Sheikh Rafal Barke Sheikh Abdullah Mbake Borom Touba Serigne Bamba Serigne Bamba Serigne Bamba Serigne Bamba Mamba kuko sopu defal ni Tuba ba ko wo biro ba tender Serigne Bamba Tuba banan ko Modou Bamba Tuba banan Modou Mbake xana xamoma Ay way buñu deglo rek ma gam Buñu deglo te tok rek ma gam Serigne Bamba deguma mbacke de serigne bamba serigne bamba serigne bamba gouverneur ko wonan ko modou bamba xana xamoni ma mom dar li ñepp koy andono man wala ma bayyi nak serigne bamba serigne bamba gouverneur ko wonan ko modou mbacke xana xamoni ma mom dar okay serigne bamba serigne bamba gouverneur ko wonan ko modou mbacke xana xamoni ma mom dar serigne bamba nan ko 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 xana xamoni momo ndar ki le bind bind ma bind alquran ko ko mo momo ndar gouverneur nanko ki la bind bind nar koko mom nar koko moy serigne touba koko sopp ni fal ni ñu magal ma mi serigne muntaha mbacke serigne bamba nanko xana xamone ki la bind bind ma bind nar koko mom mom nar touba bananko touba bananko touba bananko modou mbacke modou mbacke est ce que xam nga ni bo ma xamone ding ma moyu tuba banan ko modou bamba bo ma xamoon ding ma moyu tu xam nga lako seigne bamba wax muntu wax waye bo deme ba xam may kan ding ma moyu ku sopp seigne bamba defal ni sey bara ñu magal ma mi seigne muntaha wante yegal ni
tubab bi wo serigne bamba bind lettre ni dugal len ko ngeen yobbu ko wo serigne bamba mu tok ñu nan ko mo bamba fo bëgg dekk loxoy fo bëgg dekk loxoy fo bëgg dekk loxoy bamba na len yene ise ne fi may dekk yobbu ko dakaro loxoy yobbu ko dakaro ñu yobbu ko dakaro bamba jaaxal len ñu delo siko loxo ñu yobbu ko bandar geej loxo aywa ñu yokko dakaro bamba jaaxal len ñu delo siko ko sopp defal ni ñu magal baye ba sak baara mami den ak cheikh gor gui tiarno mustafa tawlo mustafa yeen murid ku ci am ngor na ñew di way cheikh mbacke ku mun taway defal ngor di may ku way cheikh mbacke serigne bamba xol bi ma la ko jox tek ci dom yi ak baye jeelal ak mbokk yi ak badjen yi way ci sawaw ma ngay ñibbi suñu kër ay way topulen mama ñibbi suñu kër seyd al hadji malik borom parasol bu jekk bi def len ni ñu maggal mam mawdo borom parasol ba xam nga lan la wax amin xam nga lan la dama ne alhadji malik parasolom bo parasol bi miti do ragal tangay de junjul la seydi alhadji malik parasolom bo do ragal tangay junjul la ana ko sopp mam mawdo amna ci salle bi mam mawdo wa daire bi sopp nañ mam mawdo asalin ya ilahi wa jisi jere jefe mawdo anna muhammadan al mukhtar fil qidam يرجو من الله
yarjo yarjo maudo lokay ci yonen bol ci maudo yarjo yarjo maudo yarjo min allah awra gaiba mutaqimi yarjo ata yarjo yarjo maudo yarjo min allah Halla durru fi rajabin suman munadi
yunadi musmi al fahimi ñuni mawdo moni ndeysaan gis na ñu jël leer gi duggal ko waye deglul ma wax la ñaata weer lañu ëmb sayyiduna muhammad weer wu ne amna ko ñew ndokkel sayyiduna muhammad ci biiru iyaam ñuni mawdo bindal moni ñi ci ginnaw ay way bir yaa way dafa metti de té kikoy déglu rek mo ngay encourager sino rek dañuy nañu déglu wala ñoy wala ñëmalé ko fi kon nañu déglu way way dafa metti way Musa néna iñam bokku na ci ñu wax yenente bi to do wax sallallahu alaihi wasallam sayyiduna muhammad wa sallallahu alaihi wasallam wa innahu id ara allahu nas atana na minnu nur nabil madamiye wa salliyan ya ilah wa wasiya maudu malik marana muhtaran ya ilah yo yo وكسر ذكر صلاة ثم نصرة دينه تقلق ما خجاء من زيام وصليا يا إله اكسبين انت بدفني سيانا عبادا أنا محمد أنا مختار في العلم لخيك وإنه إذ أرى دلاه نشأتنا لنفيني انن علامين وصليا يا اله يوسف انا محمد انا مختار في الهدى لختكم وكسر ذكر صلاه ثم نسكرت ديني ثم نسكرت ديني ثم ديني ثم نسكرت ديني suratu dine ma suratu dine suma no suratu dine suratu dine suma no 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 suratu dine fonku nday yak bay ci dine fonku nday yak bay ci dine la bok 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 mam mawdo ko wax te as ay waxam dudé ci dine la bok mam mawdo ko wax te as ay waxam dudé ci dine la bok mam mawdo ko wax te as ay waxam dudé ci dine la bok mam mawdo ko wax te as ay waxam dudé ci dine la bok mam mawdo ko wax te as ay waxam dudé ci dine la bok min ko tik ci dine la bok yalla ci dine la bok Qur'an sidina la bok ak hadith yu wer sidina la bok tek te djub kon de mudo amna lay sidina la bok ci shari abo sidina la bok ak haqiqa bo sidina la bok bo so peche yow bala nga de don wal sidina la bok bo so peche yow bala nga de don wal yudine bo so peche yow bala nga de don wal yudine bo so peche yow bala nga de don wal yudine mbokki wa ko lañ andak mbay tabbi aljana dine mbokki wa ko lañ andak mbay tabbi aljana teyidoko isol dof ñoomit andak mbay tabbi aljana teyidoko wa di sel dofur andak mbay tabbi aljana teyidoko isol dofur ñoomit andak mbay tabbi aljana teyidoko wa ko lañ ñoomit andak mbay tabbi aljana teyidoko onit ñoomit andak mbay tabbi aljana teyidoko wa mit man ñoomit andak mbay tabbi aljana teyidoko wa mit man ñoomit andak mbay tabbi aljana teyidoko wa mit man ñoomit andak mbay tabbi aljana teyidoko disbur andak mbay tabbi aljana teyidoko wa disbur gu ñoom andak mbay tabbi aljana teyidoko wa disbur gu ñoom andak mbay tabbi aljana teyidoko wa esen ñoomit andak mbay tabbi aljana teyidoko wa esen ñoom andak mbay tabbi aljana teyidoko wa esen ñoomit andak mbay tabbi aljana teyidoko wa ko lañ ñoomit andak mbay tabbi aljana teyidoko wa ko lañ ñoomit andak mbay tabbi aljana teyidoko wa bonit ñoomit andak mbay tabbi aljana teyidoko
yalla ko sopp mam mawdo defal ni sey bara ibna bay mamam fi jadwa sherif na bay mamam fi jadwa sheikh ti jan sherif na bay mamam fi jadwa شريف نبي مامم فيه جدوى سيد الحاجي مالك رونا قاية فيه جدوى سيد الباب كرسي جلنا نملة فيه جدوى محمد منصور مجاقنا وبايم والبايات باي سنبي منصور مجاقنا وبايم والبايات باي سنبي منصور مجاقنا وبايم والبايات المنصور بجاكنا وبايم والبياتي باي سن بي منصور بجاكنا وبايم والبياتين حتى عرفت الولا شرقا وغربا ورا أراك كمثلي فتى المنصور في سائر الورا إذا سبق الأكوان يوما إلى العلا يكون إماما والورا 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 محمد منصور بتغنى وباي جبلين يمكل محمد منصور بتغنى وباي جبلين يمكل محمد منصور بتغنى وباي جبلين تاخو مكل محمد منصور بتغنى وباي عرفت ولا شرقا وغربا ولا على كمثلي فتى المنصور في سائل ورا إذا سبق الأكوان يوما إلى العلا يكون إماما في الورى والورى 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 محمد منصور بتغنى وباي محمد منصور بتغنى وباي محمد منصور ونعوف البايا بصف منتخى يو قيدا قيتخي بتغنى بصف من تخات ميت دعي تخي بصف من زبط راي توفال دعي تخي ما جب الباي محمد منصور محمد منصور عرفت الورى شرقا وغربا ولا أراك مثلي فتى المنصور في سائر الورى إذا سبق الأكوان يوما إلى العلا يكون إماما في الورى والورى والورى محمد منصور بتغنى وباي بصف سن منتخى جوغل تاخو منصور بصف سن منتخى جوغل منصور بتغنى وباي بصف سن منتخى جوغل تاخو منصور بصف سن منتخى جوغل تاخو منصور عرفت الورى شرقا وغربا ورا أراك كمثلي فتى المنصور في سائر الورى إذا سبق الأكوام يوما إلى العلا يكون إماما في الورى والورى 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 محمد منصور بتغنى وباي محمد منصور بتغنى وباي محمد منصور محمد منصور محمد منصور يا شيطان يا احمد الجامي اي كسب سيبت لخطكو بكا تسوف واخناني حاج مالك سك ديك nga sak ma ديك لين nenaleen Suleyman nenaleen la yeen dina dem aljanna nenaleen chanaba dina dem aljanna nenaleen talibe Cheikh Khalil Al-Ibrahim Niass dina dem aljanna silu wer nenaleen talibe Serigne
borom lim yeb du misrul mustafa adina aljanna murid dina aljanna khadir dina dem aljanna layen dina dem aljanna waye tije dem aljanna da ngeen may laaj neena muridun day dem aljanna layen day dem aljanna khadir dem aljanna wante tijan du dem aljanna bo baba luy am aljanna fekk tijan fi mu tok nan ko par la force di nga ma duggu so beugé da ngay duggu so beugul da ngay duggu ndax dara wara duggu ye da ngay duggu so beugul da ngay duggu ndax da nga wara duggu ay way so beugé da ngay duggu so beugul da ngay duggu ndax da nga wara duggu so beugé da ngay duggu so beugul da ngay duggu ndax da nga wara duggu tijan so beugé da ngay duggu so beugul da ngay duggu ay way so beugé da ngay duggu so beugul da ngay malik so beugé da ngay duggu so beugul da ngay duggu hadi way bo beugé da ngay duggu so beugul da ngay duggu ay ra so beugé da ngay duggu so beugul da ngay duggu yen ñi su ngeen beugé da ngay duggu su ngeen beugul da ngay duggu yen ñi su ngeen beugé da ngay duggu so beugul da ngay duggu ndax da nga wara duggu fatiha salatul fatiha yalla yalla dolli ci tour kon baxna waye nak dafa am kuma fatte lañ leen ma ko way fatte dama am kuma fatte ma jallo yaang may deg dama am kuma fatte ñoon ci sa ginnaw ñi nga xamanteni ni seen serigne ñew ni geej gi buusal ma dekk ko yalla yonni nga wote ko mu yonni wo ko yalla yonni nga wote ko mu yonni wo sidi lawalina ko yalla yonni nga wote ko mu yonni wo ko yalla yonni nga wote ko mu yonni wo do aja ko sanja te di ko bolek sabar yi yaw la no andal ku jabb yalla te gam am limamu lay ñu di dof nga ku yalla yonni nga wote ko mu yonni wo do salina ko yalla yonni nga wote ko mu lokki ci mamali ma ko yalla yonni nga wote ko mu yonni wol do ta ko yalla yonni nga wote ko mu yonni wol do ta ko yalla yonni nga wote ko mu yonni wol do ta ko yalla yonni nga wote ko mu yonni wol do ta ko yalla yonni nga wote ko mu yonni wol do ta ko yalla yonni nga wote ko mu yonni wol do ko yalla yonni nga wote ko mu yonni wol do hadi ko yalla yonni nga wote ko mu yonni wol do hadi ngom lo xat ko yalla yonni nga wote ko mu yonni wol do hadi isaru wala yo isaru wala lo xoy isaru wala isaru wala lo xoy isaru wala yo isaru wala la isaru wala yo isaru wala la ko yonni mo wotigul ko yalla yonni nga wote ko mu yonni mo so mu wote ko yalla yonni nga wote ko mu yonni mo so mu wote ko yalla yonni nga wote ko mu yonni mo so mu wote ko yalla yonni nga wote ko mu yonni mo do wote nekhna jehna yalla yalla dolli su tura ci barke yonenti bi sallallahu alaihi wasallam ñi ngi sant ñep ñi ngi gëreem ñep duñ def dara insha Allah ana noh ndeysaan nako ñepp wax darul habibi qulubuna tahwa darul habibi qulubuna tahwa darul habibi qulubuna tahwa
déguma len هيهات أين المسك من نفحاتها ما المسك إلا جيفة بدماها تهواها تهواها دار الحبيب قلوبنا فإذا وصلت لها أبتحل من تربها هو إسمد عينين وهو جلاها دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها أيا ذا الجلال أيا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي يا ذا الجلال جلالي ويا ذا الجمال جمالي ويا ذا المعالي كو نيب واخ عليك اتكالي لاخ أيا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي دابا عليك اتكالي يا ذا الجلال جلالي ويا ذا الجمال جمالي ويا ذا المعالي عليك اتكالي لخ الطريق طويل وحملي ثقيل وحملي ثقيل فكيف احتيالي يا ذا الجمال جلالي ويا ذا الجمال جمالي ويا ذا المعالي وعليك اتكالي جرميلا مام عبد جرميلا اجمعوتي بايام صفيه نيان موي يايام دي جرميلا لوخي تي كو جرميلا وا وا مام عبد جرميلا مام موبا ماوتي بايام صفيه نيان موي يايام دي جرميلا بو نكو توبي دينا غودي بو نكو توبي دينا غودي تبارك الله تي دينا كو تيجي جرميلا اك جام جاما غاي واي بروما دينا كو تيجي bu soobe yalla heure bi dem na bebe ñi ngi ci heure bi dañu bëgg dugg tuuti programme bi ni lay tëdde haaj wa dina ñu lek ci mam abdou han bebe wax mam abdou tuuti fi day soppe mam abdou rek fi nek cheikh alhadj abdou da bax ken bañu ko germi la Mam Abdou Germila Maudoy bayam Safiyatu ñan moy yaayam te Germila loxoy ci waw Germila waw Mam Abdou Germila Mam Mubax Maudoy bayam Safiyatu ñan moy yaayam te Germila billahi mani inni tayalqat wallaw aqtaru talqana tala tazalu tazalu tarshana lokhoy ci kaw germila wa wa abdu germila mamuba bayam sufiyat nyang moy yayam de germila billahi maniku fekke won jamono jappal te nguy bu deger ki dalay jeriñ dulalor khadij so gor ganelawna lokhoy ci kaw germila wa wa germila mamu bax maudoy bayam safiyatu nyang moy germila billahi mani dimas jogur gala khas wuti yalla ay akatis asaman si sax dafanis man sama gor gane lawna loxi ci kaw germila wa wa mam abdu mamu bax maudoy bayam dinañ ci ñëwaat légui inshallah heure bi lay bañu jëkkeun lay jëkkeuntel ñu déglu tuuti dañ fi am suñu ben
sunu ben jarbat mo man fuma jël be jarbatu nar li su ko defé dañ ko wara jox mu jang alquran insha allah nako ñepp deglu nak mu jangal nu fatiha jangal nu suratul nas insha allah rabbul ars nuh waye nak ñu yéne ci parce que magam dafa accidenté febar tabarakallah yaayama tok nele ñu ñaanal ko ma sha allah kon su ko defé ñu jox ko mu jang fatiha ak nas insha allah nuh بسم الله الرحمن الرحيم رأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العظيم Thank you Sherry لولو نياري باتي رك دوينا فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Merci beaucoup يلا يلا بارك لكم في بارك النبي صلى الله عليه وسلم كون سوكو ديفي ñu ñu ngi sante bu baax nak jigen ñi jigen ñep ñu ngi leen di sante han goor ñi jaru ñoo sante suule rek lañ fi nekké ko de ñu suule la kenn du leen sante wa jigen ñi taccu leen seen bokk okay goor ñi ko de ñu suule la lool rek lañ fi nekké jigen ñi nak dañoo baax tabarakallah bi may woy ba legui jigen ñi rek kay saraxé goor ñi duma leen nuyu jigen ñi rek kay saraxé tabarakallah ñi ngi leen di sante bu baax di leen gëreum tabarakallah inshallah ndeysaan wa magam la mo ni nañ ko defal ñaan dafa joggé ci 3ème étage daanu paralysé maga magu ki kon inshallah inshallah yalla baxna yalla ko yalla safara ci barke yenente bi sallallahu alaihi wasallam ñu sante jigen ñi bu baax surtout ñi nga xamni ño nekkon ci wañu sonu nañu lool ak ñi nga xamni def nañu seeni keur indi tabarakallah ñu ngi leen di sante di leen gëreum di leen ñaanal yalla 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 taxaw leen ciere yi neexna tabarakallah ginaar yi neexna ma sha allah lepp neexna kon su ko defé dañuy def programme bi jox ki nga xamni ni moy Hadji Babacar Seck Hadji Babacar Seck ginnaw dañu teunkou ci heure insha allah 22h moins 5 dina nu and ak Babacar ci waxtaan insha allah kon bu boba bu noppé rek dinañu jox al imam goora ñang insha allah rabbul arsh mu dem ak ñun ba 22h20 insha allah ci carton yalla su ko defé nak dafa am luñu leen dencal ben surprise bo xamni ni mohammed ak abdallah ak aline badar ak man mi ñoo leen ko dencal insha allah rabbul arsh surprise bi nak ko dem ko ne do ko fek ndax insha allah bëgg nañu 23h moy la car ñu ñaan du guddi bu soobe yalla motax ñuy def ni heure bi insha allah ci carton yalla ndax ku ne xam na ni sal bi waye dañuy barkelu rek tabarakallah yi ci dess ci ay sante ki ngeerum nak dinañ ci ñew ci kanam tuti bu soobe yalla kon ñu jël cadeau gi jox ko Hadji Babacar Seck insha allah mu waxtaan ak mbolo mi ba 22h moy 5 ci carton yalla ñu xaj goro mu waxtaan ak ñun ba 22h20 su ko defé nak ñu daldi indi insha allah liñ leen dencal parce que carte yi gis ngeen ni def nañ ci thème nuni ya bu Seydul Hadji Malik te lolu dinañ ci ñew man mi insha allah ak xalé yi
ñu am nuñu def ak ñom ci nuniya bi nga xamanteni bayiwul dara yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam tay ku bëgg mand ci yonenti bi ci 15 minutes lo bëgg xam ci yonenti bi dinañ and ak yow insha allah ba yonenti bi waji dugg ba biñ koy duggal ci bammel ci 15 minutes lañ koy teñ bu soobe yalla insha allah ci kartanu yalla kon su ko defé Hadj Babacar Seck kaddu ga ngogu encore une fois ñi sante di gërem wa télé bi tabarakallah di gambia united tv gambia united tv ñu ngi len di sante li moy woné ni ñepp ben la senegal gambia xewla tay ñepp ben la ak maroko nda xalé bi doon jangale ak alquran maroko la dekk casablanca tabarakallah and ak yaay mak papa ma sha allah ngi len di sante di len gërem ma sha allah kon Hadj Babacar mi ngi nonu kaddu ga ngok na ñepp deglu nak na ñepp deglu shukran jazira sayyid abdou aziz walal yalla fay yow ak ñi nga andal ñepp ci liggey bu reuy bi nga di liggey ci yoonu islam a'ouzu billahi samil alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammad wa salli ala alihi wa sahbihi wa ajmain assalamu alaykum mbokki mangi jël kaddu ci touru président Djibril Touré président daïra biri wal ihsan touru daïra bi rek doyna ci xalat touru daïra biri wal ihsan doyna ci xalat ndax moy islam dañu joggé légui ci gamu le 9 bi passé ci Frankfurt surtout mom Elhadj Omar Fotiou invité wone ci ñu taxawal fa date bi téyel ko fa fekk fi ay sang yu baax ñu melni ñom Cheikh Mbacke Dieng bari tay ñu nekk ci salle bi rendo di tekki mbolo wala jappo mok biri bi ño bokku tekki ñu jappo dimbali surtout jigen ni ak xalé yi waye tamit ñi nga xamanteni dañu nekk ci njaqare joge sen rew ñew fi di xencu yalla ci ëpp dañu fi ñew pour daan sen doole ni dañu fi ñew pour jang waye bo xolé ñom ñaar ñep ki ñu jappé dafa ñew à l'aventure ak ki nga ñew am objectif bu fixe mo xam footballeur la mo xam artiste la mo xam étudiant la mo xam homme d'affaires la mo xam jigen la bu fi ñew di seysi ñom ñep bo sétlo yalla lañ fi wutsi ñu japp ni daïra yi daïra yépp sen laytan moy bir moy andando japp moy susan halt way sa du mo ci epp so moy rafetal pa rafetal jeufi rek parce que nit meuna rafetal jeufum yeb jeumele ci bopam wa fetal jeuflante te dental ak rendo yeb ci lol la bob dañ nan rendo tigi tigi manam jappo bu wer ndax wolof da nan nañu jappo nañu mbolo ñu benno lañ wara wax nañu jappo bu deug motax may nuyu imam goura ginaaw bi ma nuyu jox waccayam president bi Djibi Touré di sigil ligale suñu president ci yaayam bi na aduna sonu sabetu ndoy ak kep ko xamanteni rek wajurum muy ñu suñu borom muy nday mari mi fi tok ak kep ko xamant yeg na bu ñak yeg ba ci sama soxna bi job mbokam yi genn aduna kep ko xamant rek na sa mbok bu dem ñi ngi ci diga diko asul yalla ci bis bu tel bi di layti mawlidi nabi yalla yere ko xalle ko aljanna di jeggu lu ci okku gambien yi ndax woruma ndax ñep seen wolof setna waye ñi ngi nuyu tamit mbokk yi nga xamanteni ñi ngay joggé mo xam Maroc la xam fenen la len du ahlan wa sahlan len massaw ci choono bi
di len wax ni tay bis la bo xamanteni daaira bir wal isan munu ci baña organiser lu melni mawlud bi ndax li gëna tax daaira bi taxaw wote wuñu sax woto tariixa wote l'islam la lolou motax bo setlo musuñu def te mourid togu fi xadu togu fi nyasen togu fi laye togu fi ndax ñun ñepp ben lañ ñoo bokk ben borom bi ben xibla bi ku ci nekk nak amna dafa melni rek ku nekk ñi nga amé wajur non la ku nekk amé sawasi la mais ñun ñepp dañu hormal suñu wajuri lolu motax ci digelu président di man leen nañu japp ba mu deugar buñu wéso lolu ñu jappalé tamit objectif bi tay UNESCO am ak suñu mbokk yi pour fexé ba mamelage mo futi ñu reconnaître ko comme mo doon figure universelle mu dépasser frontières Afrique ndax limu taxawal moy jihad te jihad bobu du rek jihad xex mais defar jikko yi defar roo yi defar xol yi defar taxaway motax imam ma ngi lay nuyu yeen ñaar ñep ak seydi sall ndax mu paré yeen la jox kaddu gi imam nak dafa amone la len lu bëggon waxtaan ndax man xalé lañ mo fétalé mais tay dañ ñima ma yeggalé waxtaan bi nga dooron kérok yaangi yamone ci nika muy sey munima dama jiir touti ci wadatan bi moy nga bëgg sa jabar nga bëgg sa jëkkeer bu dëggu waye néna bam ci soré ci ayn firum bi moy introduction bi mu ciof ci munima dal na nga ciof ci war rahma bi ndax nika muy sey ñaari tank lay doxé wadatan moy nga bëgg sa jabar bëgg bu dëggu nga bëgg sa jëkkeer bëgg bu dëggu ta benn intérêt la lako war rahma fa ngeen yërem ko ñu bari nak dañoo fokk ni yërmane bi ci goor gi rek lay juggé dem ci ku jigen ki mais jigen non lay yërmé borom kër mo bëggoon bala mi waxtaanal xalé yi tuuti comme temps bi dafa xat ma jël ci ñaari tank yoyu ginnaw bañ leen fatalé ni mënu lo yërem ko xamanteni dañ la ko sass xam nga yalla dafa mandu bu fekkonteni ci alio mahfouz daf ci bind al khadar muy le destin muy chiksal bu fekkonteni yalla dafa ni lepp lu xaw rek man la boba kenn ci ñun du mëna dem safara ndax boba bo rayé nit sax mom la mais daf ci bayyi al amana moy le dépôt moy responsabilité bi doomi adam am même bu doon 1% yaatuna mboyewo wala boy nelaw nga choisir ndax da ngay yewu julli fajar jamu so borom as-salatu fi waqtiha wala da ngay noppal sa yar to noppaliku ku de mako xam ndax dañuy nelaw buñu de lañuy soga yewu kon japp nañ ni wa lu rafet ngi nonu neena ma laal ci touti doyet rek pour ñi xamanteni deguñu waxtaan la rek birul islam mom lepp waxtaan la xalat bu rafet rek nal ci gëreem bu baax kon ñuy wax ni sey bobu nga xamanteni motax ndax sey moy gennualul islam may fatali ni jigen bi nga xamanteni mi ngi ci bu mu sey bu toge fi mu tok ci kërëm def ñaari rakam yoy moy ëpp doole juroom ñaar fukk ñi ni juroom ñetti fukk jigen ño xamanteni jigen yu sel lañ ñuy ñag lañ ñu fegu lañ waye nekkun ci bu mu sey jigen bi ne ci bu mu sey amna ngeeneelu bu defé ñaari rakam bu ron sax nafi la mo ëpp doole jigen bi nga xam juroom ñaar fukk jigen moy zipsik frawo ñuy julli bu sel joon jigen ñu sel mom mo len upp yoon kon sey dañ ci taxagn pour dimbali goor dimbali jigen yalla di wax ni tamit di jigen moy laytayu moy burde mom moy manto jeukeram waye tamit jeuker jigen moy sa laytay comme niko goor ki nekke sa laytay kon tann bi daf ci am solo dañ wax ñu diine ko lañu jëk wax moy na nga tann soxna yi ci diine d'abord bo gisé ñaari soxna xolal ki ci ëpp diine gi gëna ragal yalla nga tann
ki nek ci mbiru aduna nga baye ko mu dem wax nañ ni banasuk moy ban yakh la bok buñu wax yakh nak du ay waso waye ndax fam bok ay seykat lañu ñu sel lañu ñuy xencu yalla lañu ñuy jamu yalla lañu ñu xame ci gorgolu ci mbiru yalla ñu soga wax jimalu moy tarba bo gisé ñaari jigen takal ce tane parce que wolof dafa ni jabar moy jak barde bala ngay don soxna da ngay don jabar da ngay don ko xam bu ne la jak xolam sedd ci ni mam adamo biñ ko nelaw lo mu nelaw bi mu yewoo dañ ko fekk muy sayyidina jibril laaj ko diko ki sa wet kan la comme yalla xamal nako lepp bi mu yewoo dañ ni ki de jigen la ñu ko jigeel mu ne wa mu ne ko nu mu tuddu mu ne hawa ñu ko luy hawa mu ne luñu sakk ci luy dundu mam adamo may fatale ni bëkk neegam mo doon hayya kon hawa ak hayya du ben hayya moy moy jaan bobu dara gënul sel jaan ci aljana mo doon bëkk neegam ta haytu hayya mo doon tawus moy jamu job moy pan faaw moy picc bu rafet bobu nek ci kër yi kon tanef da am na solo ñu soga wax nak maluk moy ci ñatt critère yi biñ ci top biñ ci tek moy alal alal bobu nak du xaliss manam yoonent bi xol na bobu diine amagul mais xol na jiko Khadija xol na fimu bok xol na tara mais xol na ni tamit buñu deye ba ca biir gis nañ ni ke bo gisé ñaari jigen yu tollo diine sen pass pass tollo ta tollo bok ci fami bu baax ñu nango sey la len di différencier moy sen jang wala sen alal ndax bu Khadija amul won as tout juliti nar nañu sonu na première expédition yu am mok sayyidina Ousmane ñoy upp ci lañu joxe ci alal ye jënd geleem yek lepp ñew ci Afrique bi moy ci Habashi moy Éthiopie tay sayyidina Omar bokku na ci Hamar ak ni ci tok bokku na ci doomu Rasulullah bokku na ci ñu ñëk dé kon premier exil bi sax bu ñuy xol xeen la ci Rasulullah bokul motax bolé wuñ ko ci mais bo xolé juliti map bi ni mëk ñëk map Afrique lañu joggé kon ñun suñu ñew bi fi ñew bu naturel ku jaxle rek bayyi fa nga bok dem fanen ba gis lu gën waye dañu soor tamit delu bi budul ci ñun di suñu doom lolu bok na ci ligéyu daaira bi jangal xalé yi seen diiné jangal fi jangal wuñ fi tarixa dañ lay jangal sa diiné d'abord nga xam yalla xam yoonenti bi xam yalla xam yoonenti bi nak tarixa peinture la rek kër gi mo am solo te kër gi ko mom gisul ko moy fondation moy yalla ñun jëmmi ka di leen gis moy mohammed légui na ku mu neex nga jël escalier bu mu la neex nga jog dem waye peinture kessa bo doon yor tay di peinture fi ak suba ngor du tax nga am kër fo nga am kër ba paré moy nga am l'islam kon ginnaw bi goor tagni jigen biñu laaje adam ne ko lutax ki pour lutax yalla sak ko mu ne ko pour mu wétalima te mu doon sama xarit doon sama banex tamit hawa moy banex buñu bayyi won hawa ci biir adam go day muju mballu go day muju di foye bopam buñu bayyi won adam buñ ko bayyi won ak hawa ci biiram ci ñettelu falla dem di wër xol bi goor day tawlu ko xam da fay mballu da fay foye bopam te yalla bëggul fo ne lima sak digënté juroom ñaar asman ak suuf amu ci lenn lo xamene fo motax motax ñun ñëpp dañuy fexé ba suñu doom yi fo pour contact waye suñu doom yoy moy suñu natu buñu top bëgg suñu doom ba duñ leen yar te buñu yaakar xalé te buñ leen yafal mais nañ leen yar am nañu bari dañu fokk ni doom obligation bi nga am ci mom moy nga jox ko mu lek mu naan jox ko kër benn ci yoy du farata ñaari farata la wajur am ñaar kessé xamal ko yalla jangal ko julli julli nak moy lepp moy mahruf moy xam lepp lu baax moytu lepp lu munkar lu bon lolou mom moy farata bi mais picc bi nga xamanteni bu yewo mok ñay bi amul wajur bu len di jox ñam te bala ñuy teud guddii yalla jox len luñu lek ak luñu naan ni yalla di ubbe gemin la jox dugal buñu baye won suñu doomi ñom kesse kan li ñew jox len ñu lek ak naan kon ni jël sen doom jox len lek ak naan fokk ni ñom def nañ lañu wara def genn baye len jël 8h du matin ba 16h ba 18h ñu déngu ko towa bi nañ leen yaral seen doom te ñooñu xamuñu d'islam xale yooyu buñ fi doon ñaar fukki at duñu mësa xam l'islam
ma diko fatali diñu ko fatali nañu gëna organiser pour fexé ba même bu distance yi xawé sori nañu fexé diko turki defé diko marocain yi defé ñu fexé ba dajalé xalé yi fenn wala ci yenn local bu mënul doon ben mu am ben colonie am ben bonne wala ben Düsseldorf ñu fexé ba xalé yi di fa dajé donte ñaari fan la ni yara la ñuy dem di séti la né ñu leen fa yobbu ñu di jangal alcorane ak jangal leen ñun l'islam bi nga xamanteni mom lañu xam muy l'islamu jamm sante l'islam yéene ñeneen ni jamm l'islam dundu jamm allahumma anta salam yalla moy jamm wa minka salam jamm juñe ci yalla la baye ko kon tabarak ya jalali wal ikram di wax ni wadatan wa rahma lañ wax ginaa bi nga bëggee sa soxna ba tan ko ken forcé wu la ci islam la ikra fi din ken du forcé de aw so mbokku foute yi lélé ñu jël sen doom ni diw la koy may islam nangul lool islam mineur nañ wax ni mën nga ko joxé mais da ngay waxtaan ak mom donte xelam yegul fenn fi mais xalé bo xam boko joxé xal mu tek ko fa boko ci tand mu jël koku xelam bo waxtaan ak mom même bu amé kersa bu noppé bajjani xamnañ ndax bëgg na am bëggul ndax aïcha bi ko rasulallah di jël ñi ni juroom ñenti at la ñi ni arab moy wax ci ginnaw juroom ñenti manam ginnaw bu mu amé fukki at juroom ñenti ya tégg non la arab di wax kon yermane mo upp solo ci sey dañ yox toujours nan jigen wéni dafa wacc xelmi non la waccé ni wéni waccé dédé digeen yalla ci wax mo wax ci alcorane ni pexey iblis kay da nga wax pexey iblis touti na ci pexey digeen tay ma rek abdou aziz suñu bop yi mo gëna dijju fouf soxna fatoumi mais buñ xam nga ëppuñu ko xel parce que ni yalla mëne def microprocesseur moy nanotechnologie jël bopu digeen mu tol ni bu touti mu xalaat juroom ñaari goor bu tal ni nga xam ni mbir mi du ci reyaay bi ci efficience bi la ci efficacité bi la kon jigéen machine la bu doy wa man tey mën naa lekk cere ba sama mbir mi tol ni waaye doom ju tol ni xaju fi kon ni ngi sati jigéen ci loolu leneen li aussi mooy yërmande bi war a am suñu diggante ñun ak soxna yi yermane bobu rahma batu rahma bi ngeen di deg rahmatullahi bobu rahma bobu xam nga lumuy tek moy gessine ginaaw gi mu tekke yalla yermane yalla moy gessine fi xale bi di teud moy placenta bobu fi xale bi teud di lek di nan te ben xet bu bon du ko xenj daram du manke falay njege nyaayu falay laqato du sedd du tang du dara lepp mat lolou moy yermane yalla motax yalla moñu gëna jégué lo gis yalla nek fi de suñu ben jubilaire bi de yalla mi ngi suñu bir moñu mur kon na goor ñi tan bu baax seeni soxna bo tané sa soxna boko xasse ba indi fi wala nga fek ko fi te ñun aussi nañu baye xel lool ñi fi nek am nañu ci sey indi len fi wala jang indi len fi ñu sey mo xam tuab la mo xam kuñul la mo xam senegal mo xam ñag la mu xey mu tass nañu bayyi di sekhlu ñu fi nek jigeen ñu bax lañu ñu jappalé lé nak ñomit buñu seuyul dañuy mujj di moy yalla parce que yalla mom mo ni jigeen jihadam moy sey jigeen jihadam moy sey abou sayyidna abdou aziz mi sang la ci yeen ñep mo leen di jagal alcorane ak seen diine fi la xamé jabaram soxna fatou mo doon suñu président mu koy pisse te baye def ci sey kon daayira bi indi na fi lu bari ñi koy sante yalla han soxna michel abdallah mi lamay doom binet ma nga neul yewit nonu kenen nonu kon nañu japp ni daayira bi ni moy aduna te jigen wax nañ ko madrasa la moy école buñu tayelul jangal suñu jabari nañu doon intellectuel yu gëna kay mais jigen bo jangé ba nek waxuma am doctorat mais agrégation wala émérite lu mu mëna am bu seuyul xalé planton bi gëna touti sañ na romb waxam do am ben personnalité wala bu ko amé dafa dox lu baaxul yow ci ñooñu nga bok té alcorane néna yowmal qiyam
doñam xeto aljana yalla nti yalla mussel kon dama ko don jot rek moy li seigne babacar wax ni al amana dalen ko tunji waye al amana dal ngeen degge ci koni sey bi ci la bok ci ku gor ke ku jigen xalé yi tarbiyatul awlad nga edike sey dom bañu bax ci la bok allam nga jangaleen al qur'anul karim ci la bok so mané ñu jang xam xam ci la bok waye nañu xam seeni farata ak seeni sunna ak seeni mustahaba ak makruha lepp lepp luñu sip wala lu haram ci islam lolu farata la ci kep wajur wu ne nga jangal ko sa dom comme sayyidi babakar dafa bëgg na waxtaan ak xalé yi mais amul chance bobu tabi mayew ko ngeen bayyi ci xel yeen way yuri ni kenn ku nek al qur'an sant na la nga jangal say dom sa diine yonent bi wax na ni ci ben hadith ni kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun 'an ra'iyatihi kep ko xamni am nga njabot bu yowul qiyamé duñ la laaj no leen doon dundal mais dañ lay laaj est-ce que éducation bi waram ci ñom def ko lan moy éducation éducation du jox lek ak solal yéré mais éducation dang koy jangal sa diiné mu xam mu am sulukun diini manam mo am comportement ak julit bu ngeen gisé tay ji ab julit di jëfëndiko jëf yo xam dañu nan dédé ki nga xana gëmul yalla c'est parce que dañ ko téggul ci yoon wi nga xamné moy siratal mustaqim comme mag goor ko dafa and ak dom ji ñu rombu garab bu dëng dom ji niko garab gi dañ ko mën na jubanti mu jub dina ba bay bi niko garab gi hekk ma ngi ci mag na ba ken mënut ko jubanti ndax soko jëmé jubanti day dam muniko waye dom nak amna lere bo xamni keneun ge da bessiyel moy ni bepp xalé bo xamni yeruñu la ba nga am 11 ans yar la wess yar ci birub yaay lay commencer motax ahmed chawki dani al umm madrasatu idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al a'raqi so beugé sa njabot bax ci yaay ja lay commencer yaay ji tamit bu beugé ay domam bax ba mu nekké ci seen bir lay commencé di waxal di jaamu yalla wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un su ngeen de xey suba ba ngon amul dara lu ngeen def bepp activité bu ngeen def ta zikrullahi andi ci ta wat lan moy was istikrullah zikrullah al ibada moy ngay jaamu yalla salawatul khams qira'atul qur'an comme nako yenen tibi waxawon ni uuhiya ilaykum wa man bala han li undirakum bihi wa man bala wa man balaga wa an aqra alquran lati yanabi sallallahu alaihi wa sallam neena dañ ma yone alquranul karim pour ma war len ci ak kep ko xamni alquran di jot nako te moy ñun ñi ak generation yi ñew mune nak yalla sante ma aussi may jang alquran motax ñina waskurullaha dhikran kaseeran wa sabbihuhu bukratan wa asila di len jang alquran suba diko jang ngor di len sabbal yalla sabahan wa masaan motax ab julit dafa teunku ci dundu gi ci islam dunduk julit moy islam li ngay dundé soko tege ci yoon yaangi dundu islam du rek beug na yenenbi sallallahu alaihi wasallam yenenbi dani man ahabani kana ma'i fil janna walakin ma huwa man ahabba sallallahu alaihi wasallam moy ki nga xam day jeufandiko jeuf yi nga xam ni mom la yonentou bi daan jeuf kon cheikh abdul aziz wa mawliduhu bihi sharafun wa ghayrun لا خير مولده به شرف وخير مولدني ومولده به شرف وخير مولدني ومولده به شرف وخير مولدني إلهي يا إلهي يا إلهي
غرغني إلهي توبة قبل المنون مدني إلهي يا إلهي يا إلهي غرغني إلهي توبة قبل المنون مدني إلهي يا إلهي يا إلهي مدني إلهي توبة مودني له قبل الولادة معجزة مودني له قبل الولادة معجزة مودني تراهم هم دون زن مودني أتى يوم الولادة في العيون مودني سرور في سرور في سرور مودني سرور في سرور لخي تكو مقلك سرور في سرور في سرور مودني ومولده به شرف الحاج مالك نينا ومولده به شرف كنت بقينا لخوتك ومولده به شرف الحاج مالك نينا ومولده به شرف كنت بقينا تبي له ومولده به شرف الحاج مالك نينا ومولده به شرف gorak jigen ku ci sopp yonenti bi loxo ca kaw derna ko li la jaral jaral nama billahi wallahi sallay wa jang tedd madinatu munawara dafara wa mawliduhu bihi sharaf alhaji malik nena wa mawliduhu bihi sharaf gorak jigen ku ci sopp yonenti bi loxo ca kaw derna ko li la jaral nama billahi wallahi sawa jaga tud madina tumuna wara akarafetu wa mawliduhu bihi sharaf alhaji malik nena wa mawliduhu bihi sharaful wa khairul mawdani wa mawliduhu bihi sharaful wa khairul fa fi ta'zimi in ja'u sujuni ilahi ya ilahi ya ilahi ah ilahi tawbatan qabl al-banuni wa mawliduhu juddu yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam wa mawliduhu wiladatuhu sallallahu alayhi wa sallam bihi sharafun wa khairu mawlidu juddu yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam neena tet nga ju mak mo ci am wa khairun ak bayre bu reuy stolz wiladatu sallallahu alayhi wa sallam stolz la fa fi ta'dhimi inja'u sujud kepp ko xamni jom nga magal yenenbi bi sallallahu alaihi wasallam neena koku man nga ci te amé texe ak aduna al-akhirah motax muni wa mawliduhu bihi sharafun wa khairun fa fi ta'zimi inja'u shuyun abdul aziz lu ci teggu muni muni fi surur naw surur fi surur يوما بعد نوني ليوما بعد نوني به شرف وخير وفي تعظيم نينا سرور سرور في سرور في سرور وعيد دون اعياد العيون هنا مولد صلى الله عليه وسلم سوكاي ماغال نينا سرور بكته فيه ممكن مني وعيد عيد ميلاد لا انيفرسير لا بو خامني بوك لا يينن انيفرسير الحاج مالك ني سرور في سرور في سرور وعيد دون اعياد العيون كون
qasidatu nuniya bi tabal ilahu amina neena ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam la yonent bi la te la yalla teyele bi tabal ilahu amina neena ci lolu moy du dug yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la sunu mam adama joge bihi sunnuri sa yalla patna nur neena yonti yalla yonus ba mo nekke ci biru jenwa ma fal taqamahul hutu walau la kana ka annahu kana min al musabbihina la labisa fi batnihi ila yawm yub'athun wa nabasnahu bil ara'i wa huwa saqim neena yonti yalla yonus mom bimu nekke ci biru jenwa sudul won ak yenen tbi sallallahu alayhi wasallam kon bu genn biru jenwa fi qala al aliya narukuni neena yonti yalla ibrahim alayhi salam bagn ko sanne ci alqa ci safara ba ba muné azara li ngay jamm yow son papa du yalla muné ko mu yak sen xërem ya gaay ni ko kan mo yak xërem mi mun len lacc len ko bu maggi muné ñu ni ko yow xam nga ni ñi mënu ñu wax muné kon nak ay dof ngeen parce que ku mënta wax nan ngeen koy jamo gaay daldi tal safara wa japp ko sanni ko ca neena ci kar ci barke bi nante bi sallallahu alayhi wasallam la yalla jéggelé yonte bi sallallahu alayhi wasallam safara wa sedd guuy ci mom lako bi yaqub murtajaba siran neena yaqub alayhi salam gisul won ba yonte yalla yusufa alayhi salam mi nga xamni dafa rafetone ba kenn melul ni mom yalla def mu dem ba nek misra nek fa bour ndax jigen ci ko don sakku la ca am lepp jeerul ñukoy guddal histoire bu kuddula neena yaqub alayhi salam bañu sanne domam jo ci ten ba ñu for ko jaay ko ba mu peñaté ci cartano ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bayam bobu xepewat gis domam di mu yusuf bihi lutun yunajja min khuruni neena yonti yalla yoy lut mi nga xamni mom gor jigen mi ngeen di deg nit ñi di ko wax ci dekkam la amé won muy seddo ba histoire bobu amé ak la ca xew nga xamni soxnam sax dafa bok ci ñi dem safara neena ci carte ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la yalla musale won yonent yalla lu alayhi salam bihi musa yunajja min sujud gis ngeen musa ak fir'auna histoire la momit gis iste bu reuy la moy histoire musa ni ana ilahukum ha ba mu ne wa misra wa ker man may sen bour malakum min ilahin khairihi amulen bour budul man yonent yalla musa dal di koy tahdiyat yonent yalla musa ni koy yow do dara nit dom nga ab yefeur bu bon nga neena ci barke la yonent bi musale musa alayhi salam mu xoti geeg jaar ci ak nitam mu fir'auna la da'i atna ba khul kull al baraya nil unilo ma unilo bil mubin waxuma la yonent yi sax waye binde fi ñi dul julit ak ñi julit ñep lepp luñu am ci teranga ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko amé ay way atna ba khul kull al baraya sayyidina muhammad unilo ma unilo bil mubin wa inna neena in arada ma neena banu yolé bëggé sos yon yalla bam nu bëggé sos is arana allahu nasatana abana minni nuran nabiy yalla deena ci ba dama jël ci sama lèr bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa rasulullah neena ki moy yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa hasa rasulullah ki moy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wasulamul ladhi neena ko ki moy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bihi yattad abrar sayran li hadrati neena lepp luy am ak lepp luñuy bind lepp luñuy sos ci mom lañ ko sos fa hadha rasulullah moy sallallahu alayhi wa sallam wal manba'u allazi moy bannu way bi nga xamne moy ten bi nga xamne pala ndox may jot fu yudatuhu tajri ila yawmi nafhati kep kuñuy ciow kep kuñuy yemu ci say mbir ci yonent bi nga fa hadha rasulullah moy sallallahu alayhi wa sallam wal manba'u allazi moy bannu way ba ay way fu yudatuhu tajri ila yawmi nafhati kuñuy ciow cheikh umar fouti kep kuñuy ciow Omar ibn Abdul Aziz kep kuñuy ciow Omar ibn Khattab kep kuñuy ciow Usman ibn Affan kep kuñuy ciow Ababakr Siddiq kep kuñuy ciow Sayyidatuna Aisha alayha salam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moy sa beul jawhurul makunun neena moy wurus bi nga xamni dañ ko denc mu nek ci denc way bo xamne wa sababul nasi ci sa
ay way falaw la kuma kanal wujud bi khalqati dul won ak yenenbi sallallahu alayhi wasallam wujud bi muy onu bi ñu nek do am wa arwah kullil muqtadin bihi ghadan neena kep ko xamni ginde ku nga kep ko xamni sagru wax yalla may nako mu am leer wu hidaya min al anbiya'i yenenti yiko jitu won yeb wal mursalin ak nga xamni dañ leena yoni te message wuñ leen wa ghayrihim ak ñeneen yi nga xam ñoy awliya yi nga xamni ñom mo ñoy askiya Allah ta'ala minal mu'minina ruhuhu aslu nas'ati ñom ñepp ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lañ ciosan ki fi yor ter mbay ak do gel ami sañ sañ ci diini je mbay yungul modi kan lo xoy ki fi yor ter mbay ak do gel ami sañ sañ ci diini je mbay yungul ko moy sen baba ka ca bar saqti wa khakwa alman modi kan moy sen baba mar ma ca bar saqti wa khakwa alman koku moy sen baba ka ca bar saqti wa khakwa alman ko moy sen babaka moy lo te topi ko may la ko jital newol may dafa andak mayam may sibu jito ñu top ñun buñu jaxé mu jall may buñu tité mu wol amam boko wowe mu ngi musirat man jallé no yaay sinje ge o dal la te kaw sara na sal ñu kaw sara man la te kaw sara na sal ñu kaw sara man boy bunane o dal ñu ci sunane o dal ñu may bunane o dal ñu gorgala la kon babal yanan tiyuti mo ci boy señ baba bunu sagal ci baba kar bunu sagal ci baba kay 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 sunu mam baba kir sidin tiyalla tiyalla niti yalla ak sen da bokul sa bobo sunu mam baba kir sidin niti yalla niti yalla niti yalla ak sen da bokul sa bobo sunu mam baba kir sidin niti yalla niti yalla niti yalla ak sen da bokul sa bobo rikala rabb ko rasbari kham kham rafet dara takhula meli sayidi bay bunu sagal ci baba kay sunu mam baba kir sidin niti yalla niti yalla niti yalla ak sen da bokul sa bobo rikala rabb ko rasbari kham kham rafet dara takhula meli sayidi bay bunu sagal ci baba andando bi nekh na fa bay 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 andando bi saf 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 na fa bay takalo bi saf na fa bay yalla yalla ko le tumbay sunu nga bu yoboko seydi mbay sili la teral nan ci jaar yalla yalla doli sagal hadara te weteliko ñongi ñaanal wa hadara yalla do ci fay sutura ñu jubo mbay ne ñu jubo murito ñu jubo ci jaar ñu jubo la yeen ñu jubo murito ñu jubo ci jaar ñu jubo la yeen ñu jubo xale yi ñu jubo sereen ñu jubo ci couleur ñu jubo jola ñu jubo mbay ne buñ xulo loxay buñ xulo waaw buñ xulo loxay buñ xulo waaw nañ jubo mbay ne buñ xulo waaw xaju fi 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 mbay ne buñ xulo joxante len loxo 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 mbay nanu waylo te topiko mbay ما شاء الله عبد العزيز جزاك ربك يا عبد العزيز أبر جزاك ربك يا عبد العزيز أبر توي وري بنجر سرين بمات دينار جزاكم عبد العزيز وأهلك جزاكم دبلو لين جزاكم الله خيرا
Déglou-le. Comme Goudi, non? Abdullah Aziz, jazaka rabbuka. Abdullah Aziz, jazaka rabbuka, ya Abdullah Aziz, abal. Tu vois, il voulait y venir, ouais. C'est lui qui m'a dit, non? Jazakum rabbukum ya Abdul Aziz wa ahluka ci way wu reey bi ngeen way nabi sallallahu alayhi wasallam mi ngeen naw ah dañu ni ka xam ko xamé ka ko ka nos seigne adi moko wax seigne adi touré néna ka xam ko xamé ka ko ka nos ci sodan fi madh shaykh tijani rang marjan gis ngeen néna ki nga xamni dafa nek intellectuel bu mat seuk néna koku bu taxawé di mat di tag yonnati bi sallallahu alayhi wasallam di tag cheikh tidiane duko dajal waxti mala nak ko xamni dafa melni gooraña nga xamni xam xamam bari won kon comme guddi gi dafa xat temps bi doyul li gaay nan xoma li ñuul ci nagwi lepp ken li doof ci nagwi lepp ken mu ko li doof ci nagwi waaw xajalo wul ci cinli waye dal ci gatal ndaje mi na ngeen ci yobale ni ndaje mi limi gatt lepp yobale len kullu minkum yede fon uns mus disa fers ayat mitneen inna aradna al amanata wal ala al jibali wa ala samawati wal jibali fa abayna minha an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula yalla dafni danu djel al amana danu djel al islam proposer ko montagne proposer ko asamani proposer ko soufsi ñom ñepp ñu ragal ko xol montagne asamani djuroom ñaar lañu souf yi djuroom ñaar lañu montagne ci seen kaw ño tax souf yi taxaw yen yi jang amma yata sa'aluna ani nabail azimi han gis ngeen montagne yi ngeen di gis ni mo taxaw souf moy pak yi teye souf ci mo tax souf ci taxaw ba ñun ñu man ci du ñom ñepp dañoo bok ragal djel responsabilité al islam doomu adama taxaw ni ana ahmilu hadhihi al amana kon ñun ñepp ñun ñoo bok ba yalla ne alastu bi rabbikum ndax duma seen borom ñun ñepp ñoni bala yefer ak julit chrétien juif ñepp ñoo non bala kon suñu responsabilité moy ñu appliquer li yalla wax motax yalla ni inna aradna al amanata ala samawati asamani joxna len ko ñu bañ ma jox ko suuf ñu bañ am montagne ñu bañ ma jox ko suuf ñu bañ ñom nak wa ashfaqna minha ñu ragal ko jël parce que responsabilité bu reuy la wa hamalaha mu jël ko al insanu doomu adam mi nga xamni turam moy al insanu kuy fatte kon comme ñu fatali konté muni nak innahu naka doomu adama zaluman mo utiliser masdar ci grammaire arab zaluman moy ko xam day ton di toña jehoulan muy ko xam ni fu mu tollu dafa reew kon nan ci baye xel Abdul Aziz waxtu bi gudduna lol ngeen yobale ko dal kenn ku nek bo delo nga taxaw ci sam njabot nga yar ko yaru islam wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jerejef wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Hadj Babacar Seck yalla yalla fay la da nga fi teunk lu am solo moy walu sey té nit ñi déglu léen amna ay fayda kuy wax
mané la déglu déglu len wax dafa metti ñi bobu légui ñu ngi wax té waxuñu fi luddul suñu njëri ngeen war ko déglu bayyi ko xel serigne babakar mi wax lu am solo ñu ngi déglu nak ni temps bi démé la waye dañu mënul wona rek téw magal duddug yonenti bi ci ni nit ñi gisante lolu mo taxone tabarakallah ñu teñké ko won réunion ni ma sha Allah way hajj gor ñu ngi jéggulu ci temps bi hajj babakar sek ñu ngi jéggulu ci temps bi yow suñu sëriñ nga suñu soppé nga ndax ko xamanteni ni xéxal hajj malik si mawdo da la bayyi xel ku la bayyi wol xelit dafa xamul li xew bayyi nañu la xel bu baax ngay suñu titeur nak ngay suñu titeur tabarakallah motax yalla yalla taxawul hajj babakar imam gor yalla yalla fayla ko ne deg na limu wax ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te lu jafé firi le firi muy nuniya tabarakallah li moy woné ni ci képparu mag ñi la yaro yalla yalla taxawul imam gor yalla fayla ci barke sayyiduna muhammad président muni mi ngi gëreum képp ku fi téw mi ngi sante képp ku fi téw président muni mi ngi gëreum borom xam xam yi tok di imam yi mi ngi gëreum ñi nga xam ni ñoy da'iratu bushra lana bu suñu mam cheikh ahmadou bamba qadim rasoul haj jili ñew haj basir ñew na souleyman ñepp ñew nañu jigen ñi nak ñepp buñ ci tuddé soxna ousseynou rek mu yobale ñepp haj malik sek ak ñu bax ñi rek ñepp rek tabarakallah ñepp ñepp rek ñepp tabarakallah haj président mi ngi sant wa bushra lana bu bax parce que gis nañ seen jappalé ci guddigi yalla la yalla jappalé len ni moy adina ni moy andando ni moy bokk nday bokk bay yalla yalla defal len sutura ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam neena mi ngi geureum sunu way jur yi nga xamanteni moy rendo almagne tabarakallah ñu ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen ñaanal seen taxaway rafetna te wa daaira bi niñu participer ñom non lañu participer ci gamu gi tabarakallah kon ñu ngi leen di sante di geureum bu baax amadou sar mu ni gis nañu taxaway amadou sar yalla yalla jappale la soxna bintu di suñu présidente dañu koy ñaanal yalla xelam mi ngi fi loxom tamit dugul ci daaira bi ak niko wa daaira bi yépp défé jigéenu daaira bi président mi ngi leen di sante mi ngi leen di gëreum mo xam ci togg yi sonu ngeen nelawo leen ngir yalla ak magal tudduk sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi leen di sante di leen gëreum di gëreum goor ñi di gëreum xalé yi di gëreum mag ñi di gëreum ñepp tabarakallah neena dal kep ku fi tew yalla yalla fajj sa aaju yalla yalla taxawula ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi geureum ñepp ñepp tabarakallah xamna ni buma tuddé ñi rek ku déggul sa tour nga wax ma buma tuddé ñi ku déggul sa tour néma dégguma sama tour ma tuddula présidentena mi ngi geureum goor ñi kan la fi tollu kuy goor nak ku ne ne ci nga bok neena mi ngi geureum jigen ni kuy jigen ci nga bok neena mi ngi geureum mak ni kuy mak ci nga bok mi ngi geureum xalé yi kuy xalé ñun xalé yi ci la mu bok ndeysaan yalla yalla doli sutura wa akamudizatun ajazat kullar wara wa babakar bal ma rek ci 2 minutes hajj babakar sek suñu mbokk yi nga xamni dañ fay nek ñom ñi jugé Maroc ñi jugé fenen ak fenen nga teunkul nuko ci 2 minutes santal ñu gëppal ñu leen ci and biñu and magal jiddu sayyiduna muhammad hajj babakar sek may leen ñu 2 minutes also im namen unserer daira möchten wir alle marokkanischen freunde sowie gambianischen freunde nochmal ganz herzlich danken, inklusive dieser jungen Gelehrte, der uns mit dem Fatiha geschenkt hat. Danke nochmal, shukran lak. Danke nochmal herzlich.
Und möge Allah subhanahu wa ta'ala seinen Onkel auch wieder zur Genesung helfen, dass er auf seinem Sturz wieder zurückkommt, nachhaltig gesund bleibt. Inshallah. Also nochmal, thanks you a lot to our Gambian followers. Thank for having been celebrating here our Mawlid al-Nabi, inshallah. And thanks to the TV and thanks to the journalists who came and broadcast this event. Dankeschön, alles Gute. Bis zum nächsten Jahr. Jerejef Babacar, Yalla Yalla Fayla. Légi nak mom lañ koy tejé 15 minutes la. Ñun mom lañ koy tejé ndax dañ ko waxtané won tabarakallah buñu joxé Hajj Babacar Seck jox Hajj goor ñu tejé ko loolu nga xamanteni ni mono fi taxa dajalé moy guddik Seyduna Muhammad. Légi nak tok leen Sami Ali Badar liñu déssé bari wu lo wax Seydi la qirina jon makiya len gan deguma len yeen ñep laka mujizatun ajazat kull al wara Ali Badar bu ko wax dama bëgg mbolo mi wax waxal and ak ñoo laka mujizatun ajazat kull al wara deguma len laka mujizatun ajazat kull al wara ben tissa rek lay wax ci sayyiduna muhammad si se tej laka mujizatun ajazat kull al wara may mama ñu sen mam sayyidul haji malik dafa top yenen tibi sayyiduna muhammad bi mu juddo bako yaayam umbe nan la juddo ndax yenent bi bimu juddo dañ ko jël yobbu aljanna binu ko jëlé yobbu aljanna imam goro wax nako ci nuniya bi légui ki nga xamanteni ni moy bay taxam gisul dom ji amina yor ko mu génné jassem ñuko su féké da nga sakal xalé bi pexé dama bëgg nga wax mako mo gën xalé bi boko indi wul dama ray dama lay rendi fekk na sayyiduna muhammad jël nañ ko ba yobbu ko aljanna xep ko parfum ti jamono joju ñu jël yenen tibi alhaji malim neena nestuti delegation bi indi sayyiduna muhammad ma ngi jakarlok ñom hajj jibril neena ma ngi jakarlok ñom delegation bi ki mo ca bok maryama di yaayu aissam nu maryam akkan asiyah wa bintu imran tikil huri la takmi sayyiduna muhammad ne bimu juddo wa aljanna ñoko jël tusngal ko xep ko parfum joxat ko asiya mu ñew jox ko sunu yaay amina yene ngi deg sayyiduna muhammad na halimatu sahbiya jël ko diko nampal halimatu sahbiya ñak na ko mu nampal parce que magla won sayyiduna muhammad ñak na kuko nampal parce que bayam fatuna amul khalis bu mu faye alima jël ko way yegal ni bi alima jël sayyiduna muhammad tek ci mbam mi ñu signé 2 ans mu tek ci kaw mbam mi mbam la yoron amul won sax fas ñu wara dakk mbam mi dem bi ñu jëlé yonent bi tek ci ginnaw mbam mi dañoo dakk mbam mi demul ñu jël sayyiduna muhammad tek ci digg bi ndax amna ko mu andalon ñu dakk mbam mi demul ki mu andal niko kay ma wax la da nga jël ki nga wëré jital ginnawal ko koku moy sayyiduna muhammad xalé bi xamuloko waye boko yéré ñaari fan di nga xam ki moy kan awolu muhammad ñu jël sayyiduna muhammad tek ci kanam mbam mi akhiru muhammad li ma lay wax alima waxuko ki mo andal waxuko yenent bi waxuko bintu xam nga kan lan mo kan mo wax li may wax mbam mi sayyiduna muhammad war mo wax li may bëgg wax wa zada man yati kama zada man bada jël makka len gën awolu muhammad mbam mi moni le deug deug la qad rakabani sayyidul awwalin wal akhirin akhiru muhammad babakar sek mbam mi moni warnama oustaz gour mbam mi moni warnama sangu malaika ak nit ak jinne moma war ki moy sayyiduna muhammad zairu muhammad ben way ni mbam numuy waxe babakar
maniko mbam meun na wax munima lutax mbam di wax lolou nu mané nekké maniko bi ngay ñew ci jotaay bi lo dugg munima auto maniko auto bi nga dugg no def ba mu indi la musuf li ñew muni dama jitt na fi duggal ci numéro kër gi auto bi nan ma jaaral fi fi dafa am circulation gennal fi bul aw fi 15 minutes mo la déssé pour nga yexi maneko bu tuba bu xonku mané bind li yalla mané bind mbam muy wax laka mujizatun ajazat kull al wara neena muhammadul bushayr dafa wax ni laka mujizatun ajazat kull al wara way khaw min laka mujizatun ajazat kull al wara alifatu bababuha wa sibahu neena yenenbi sallallahu alaihi wasallam way khaw min torox ta nge ñel na nit ño xamni jafaw ñi ngi mokke nabiyyan sallallahu alayhi wasallam bi ardin ci makka gi suuf soosu alifatu min mom sayyiduna muhammad yenentibi dababuha mbettiya wadibahu akwaliya motax mo ni alifa nuska wal ibadata wal qalwata tiflan wa hakazanu jabaw sayyiduna muhammad balma nabi dañ ko invité yegal ni kula invité kula invité demal waye boy dem na nga jënd banane jëndal pom out meew 10% bi ni yobale abdou fi almagne hein yenent bi moni kula invité bul dem ak loxoy kessé waw sunn yobalel dara sayyiduna muhammad ci lay jexale ñu invité ko biñu ko invité kiko invité amna ñaari dom yi mu am sayyiduna muhammad nuyo bi rasulullah nuyo ki ñu ko amna gan go xamanteni ni xawma numay def ak mom waji jog dugg ci wala gi rasulullah woku ba mu ñew niko ma ngi lay xamal ñaar xawma lo bëgg def nonu waye fexel ba bu fi rendi xar mo xamni dafa ëmb waye bu fi rendi xar muy nampal ndax yermane sayyiduna muhammad waye yegal ni waji dugg ci bir rendi xar mi bi mu rendi xar mi ñew tok xale bu ndaw bi nek ak magam maggi niko kay ma won la sama papa ni mu def xar mi legi djel xarmi wo xale bi muniko gis nga xarmi ni mu def muniko wa muniko kay mo wala sama papa ni mu ko def djel xale bi teural djel paka bi rendi xale ndaw si genn mom jabaru waji ki nga xamni mo beug teral sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam ñew xol xale bi fatu mu wo jeuker ji ba mu ñew muniko kay ñun de gan gi nu am mo gëna tedd xalé yi témir jundu yoon yëgal nak babu sallallahu alayhi wasallam xamni xalé bi déna jëlal xalé bi nga denc ko bañu téral sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam nga sokk ko wax fofu lo fay jàngé jigen day am dal waye lu ne kët nga yu xuyf mo jëm dakk gan nga mu ñibbi soxna ci deful lool jigen day dal waji ñew jël lolu denc xalé bi ñew tok di waxtaan ak yoonenti bi ndekete xalé bi mu rendé rak ji dafa tit xamul lu muy def mo ni sarax ci four bi yam fa ndaw si jël xarmi war ko duggal ci four bi mu ubbé four bi gis xalé bi ci biir four bi mu wujikeur gi ni ko kay ma xamal la de li lepp yalla nu ko jox waye li nu ko yalla jox ci barke gan gi la nu ko jox ay way nga la dimbali ma rek babu sallallahu alayhi wasallam xamni xale bi fatuna bañu teral ko ba pare ñu jël xale bi denc jël xar mi duggal ci four bi lak ba pare si se xamna li may wax xar bokoy lak daf do jël xar mu magget lool mu yam ngay jël duggal ci four bi boko dompaté man na la top
si sa xamna limay wax lol lañu defal sayyiduna muhammad tegal ko ci palat khola rasulullah tim palat bi dem bay dag dan ni gor gi ana xale yi sallallahu alayhi wasallam bal ma rek tabara yegal tuf tok ma yegal li rek ñu ñaan sayyiduna muhammad dawul lek te wowul ay domam gor gu sis rek mo nan ti bal ma dugalal ma ci neeg bi amna gor ño xamni sen bolu bop lañu yor balen bol yi yenent bi dawul lek muk te wowul ay domam amna gor ño xamni senegal tax may wax buñu er dañuy rerre misui xalé yi ñu togal len sombi amna fa wala nga doxon tuddi bitiri bayyi wa keur gi rerre mbaxal sayyiduna muhammad dawul def lolu yenent bi dan ni ana xalé yi papa ji ne ko xalé yi dañoo fowi nañu añ buñu ñëwé dinañu añ xam nga xalé yi dañoo bëgg football yenent bi ni ko kon nañu tejj ndab li ba xalé yi ñëw ñu ni ko nabi lekkal xalé yi dañoo fowi buñu ñëwé dinañu añ sayyiduna muhammad ni len kon nañ len xaar tuti ñu tek ndab li ñu xolante ñom ñaar xamuñu ñu ni def rasulullah juk taxaw ni goor gi ana xalé yi jere jef xalé bi day wax xalé bu bax la xalé bu bax ni wuté nga xalé yi nga xamni ni xalé yi muniko xalé yi dañoo fowi ay way togal sayyiduna muhammad lekkal xalé yi buñu ñëwé dinañ lek ibrahima rek yalla yoni jibril niko démé neel rasulullah ñom ñoko mëna neub waye man ki kan la ki benen xalé bu baax la momi ci xalé yu baaxi la bok ci xalé yu baaxi la bok ki tam sayyiduna muhammad yalla yoni jibril niko démal bo démé neer sayyiduna muhammad ñi mu sét ci bëgg la tax ñu lay neub li xew waye man yalla ma la gëna bëgg xam nga luma lay wax wuyuma bo démé ci wan ak wax waxal sayyiduna muhammad na japp ci sa loxo ngeen and ah ki xalé bu bax ki tamit xalé bu bax la mom ci xalé yu bax yi la bok gan la ki kay gan la mom mbokki fan ah ki de gan la fi mom yi mom fi la koy tek man xam nga khalisu europe mom ak khalisu étranger bi sayyiduna muhammad jibril japp ci loxom niko kañu dem biñu démé bay génn borom kër gi am kersa niko nabi neexul ba neexul waye li yefi xew sayyiduna muhammad juk di tumpeng tumpeng ci tonton est ce xam nga ni dox ñett la amna tumpeng tumpeng amna xootar xootari amna katar katari amna leufeur leufeuri bu ci nek nak dina la wax ku koy def tumpeng tumpeng ni noble mo koy def sañse di dox ndank di wax ndank katar katari ba do la koy def leufeur leufeuri ko amul dépense suba koy def day tañax tañaxi dem rek fu mu yegg baxna jibril fi lay teje wa sultan mama may yegal tout rek ñu tej dimbali firiko sayyiduna muhammad yegal ni bi mu joge pour dem ci xalé yi yalla ni jibril xalé yi bu yenente bi fekke delo wo len sen ruh ma dégradé la sayyiduna muhammad juk tumpeng tumpeng yi wuti xalé yi ni ñokket juk ñew la xasu sayyiduna muhammad wa hasil dawama wa hasil dawaman li ki limi wax sen mam cheikh alhaji abdou moko wax neena wa hasil dawaman madha nuqbati hashim saxal di tag sayyiduna muhammad tanalul lazi tanalul lazi tabi min al fatq wal yusri bo beug am
fathu bo beugé am yombal bo beugé lo ñoddi mu ñew néna del tag sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam bi fasir ya abdu néna bi fasakhil ya abdu ma dumta qadiran ma ngi dundu man ala jabbu may tag sayyiduna muhammad fa bat rasulillahi min aghzab az-zughri tag sayyiduna muhammad moy gën di ndaxan jeef binala ci tag sayyiduna muhammad mala la rijar maratiban serigne bambali mu am min ko amé ci tag sayyiduna muhammad min al-albi ala majal al-adil asri cheikh sadul abili mu am min ko ci tag sayyiduna muhammad ya rasulallah man cheikh sayyid al-haj malik li mu am min ko ci tag sayyiduna muhammad sabr rasulillah mbolem nitu yalla li ñu am ñu ko am ci tag sayyiduna muhammad ahmadu udati way ki may way moy ahmadu udati modi ahmed mahabbatu fil qalbi kan naqs fi sirri bëgg gi ma bëgg sayyiduna muhammad mi ngi melni tabax bu bes nga rëdd ci solo xor du deñ alhaj abdu neena nonu la bëgg sayyiduna muhammad ayaman bakhal khairat ayaman bal khairat yo bal waye yubi ya sayyid al wara yow mi nga xamni yay sangulu yalla bind bijay ko mo norjo ma ngi sakku yow sayyiduna muhammad nga dimbali ma ngir yalla walay salana fil yawmi wa yow damay wax ni la fi ñu nekk ci adina ak ëlëk wal khadibul kizun yamal khiyam buñu toge yaay ramu jamñi suwajaikum yegal ni sayyiduna muhammad fofu lay jexale yowmal khiyam bu nit ñi faato bi nit ñi faato ñu wara atté jamñi buñu atté jamñi ku ne day tit tok len ku ne day tit war kullu ku ne day tit sayyiduna muhammad mom la yalla wo ni ko jugal atté jamñi ibrahima yegal ni dañuy dem ci mom muni sama bop latal ñu dem ci musa sama bop latal ñu dem ci aïssa sama bop latal ñu dem ci ibrahima sama bop latal way sayyiduna muhammad malaika mi di jibril mokoy ñew niko waddu ha walayli iza saja ma wadda akrabuka wa ma khala wala al-akhiratu khairun lak min al-ula khana yegoni wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda gemum alam yajid ka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka a'ilan fa aghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith sayyiduna muhammad juk taxaw malaikay japp ci loxom muni len begal len ma ñu ni ko aljanna ngi lay xaar urul ayni ya ngi lay xaar nabi ni soxlo wu ma lolu ummati sama waxe rek la soxla ban sayyiduna muhammad lak mu'jizatun a'jazat kull al-wara rasulun jere jef ndaw la hamidun ku yalla sant la hamidun ku la sant la wa muhammadun mom la yalla sant ba mu nabiyun ab yonent la sama fawkha sima kayd samia sayyiduna muhammad jere jef sami yalla ya wadatu suba yuzalu bi zili yamul bila manil wa yafi masia jere jef sami wa mutamaddan wa fakhran wa sudada wa mutaja ya mayasi bulawasia awalu man laba ara sibi rabbikum wa ruhu wa rahman kana munaya wa kana nabiyan bi nubuwati alima wa kana adamu bainal ma'i wa tin mahabbatu yubnun jerejef wa abnun wa rahmatun wa taksu min arwar man kana yalla yalla besal sunu liman yalla yalla besal sunu liman dañuy jox gor gi mu ñaan dañuy jox haaj gor mu ñaan tabarakallah ku fi tew yalla yalla fajj sa aaju ku fi tew yalna yalla fajj sa aajo ku fi ñew bo fi indale bakkar yalna ko yalla effacer ku fi indi aajo yalna ko yalla fajj haj musa ñu ngi lay ziar tabarakallah di ziar bu baax sang yu baax yi di nuy sunu baye bu baax bi ci sañ se bu rafet bi sama di jaay rek lamay jox yalna yalla fay la tok leen te deglu ñu ñaan kon haj jibril yakarna lolu mo doon kaddu yi ngir yalla ak sante ñep waye encore sante haj babakar sek sante bu baax imam goro waye ki nga xamni ni sunu serigne la mom wax mom du ko def so waxe mu ñu di wax moy al haji tabarakallah sunu serigne sama soppe sama xarit di omar kan ñu koy ziar bu baax diko ñaanal guddu fan ak wër mbokk yi ngeen tok ñu ñaan yalla fay leen di wax ni nak insha Allah rabbul arsh mang koy yegal ñepp kep ku fi tew mang la koy yegal sunu journée biñu daan def muy journée serigne babakar sik bi yoon mom lañuy def ca bon la 4 avril lañ koy def journée la nak insha Allah kep ku tew ci salle bi ñu ngi ñaan bis boba yalla may la dundu
fekke ak wër ak tal ba nga ñew ci nga xamni 4 avril la day tombé fête de l'indépendance au Sénégal ñun nak ñu défé ko fi bak ci Serigne Babacar ak nit ñu bax ñi yalla nu yalla may ñu fekke ko jamm ci barke Seyduna Mohamed ñu ngi sant ñepp ñi japp ci gamu gi yépp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di ñaanal yalla Hadji Ousmane Gambie jere jeuf duma wax sam Hadji Ousmane Gambie mom siwé na nonu ñu ngi lay sant encore une fois di contane di bék ci télévision bi ak Baye Thiam tabarakallah Baye Thiam ñu ngi lay sant ak Sayyidatuna Fatima ma sha Allah ñu ngi lay sant di la gëreum di sant ñepp kon su ko défé Hadji Gora ma am fi nak sama ben may leen ma ma am fi nak sama jigen bu fi ñew mom sax man may professeuram waye rakam moy sama professeur man muy jeyna ba male tok di doomu tabara di soxna tabarakallah sunu bay bu bax bi ma ak ñom ño dañ jangando A1 suba ci Senegal waye de si musuma gisul melni ma ñew maniko ma ñew ki ma doon jël man daara ja la juggé sama adina musuma def français ma juggé daara ja ñew xolal ma ñew ñu ni ma fo nga def A1 suba ma ñew ndeysaan num tudde sax Nina non la tudde Nina ma ñew mu ni ma remplir al foy bi maniko ku meuna remplir xana moy remplir mu ni ma def fi kay ku jang ba bari lañ fa soxla ndax da ngay bind maniko boko meuna remplir rek remplir ko man dama jottu remplir dama ko meunu tabarakallah ndeysan li xarisu fan la suisse ah tabarakallah ay way heure ba nga dem gor gi jere jeuf xarisu suisse mom ñaata la ci euro 10 yalla yalla doli sutur ci barke yenen tibi kon su ko defee Hadji Gora nga joxe ñaan Hadji Omar Sall Hadji Omar Sall ñu jox ko mu joxe ñaan tabarakallah su ko defee nak waxtu yi jot na sekk Hadji Omar nga joxe ñaan ñaan ndax yow ku la baye do wax Hadji Gora bax na jerejeuf ñu baye Hadji Omar Sall mo def ñaan diko sante diko gëreum la 7 décembre bi di ñew mom mo ay daayira la bayka neena Hadji Omar Sall bi neena limu doon def fi daqku mako ko ma mom ño andon dem Mauritanie jangi am fa ñettet ñu jallale ñu yobbu ñu Tunisie ñu am fa ñaar ak ñew Allemagne motax li ma doon def fi Hadji Omar Sall bi meun nako tabarakallah kon ma ngi doon yeggale sax ñu jox ma gu Suisse bi Jeynaba ma ngi lay ziar bu baax di contane ci yow diko sédal sa woy jur yi jappale na ma lol te jang ma tabarakallah leg leg ma ñew ñu jox ma ay exercice xawma may leen am def leen ko man su ba deme rek lire tabarakallah non la ko defé ba tabarakallah yalla def ci xewal kon Hadji Omar nga joxe ñaan ñu daldi ñaan Hadji Babacar juzikum khairan wa kufikum sharran wa yu'tikum mayran wa yansurkum nasran may ñaanal Aliou Badara mi bëreëmal la joggé bëreëmal la joggé ñew gamu gi rek ko yëkëti té fi ngeen koy gis ni du fanan fenn gis nga fu mu tok ba heure bi boko waxé fananal munilla amina may xaar mom jabar je tax du fanan fenn kon tabar woor na ma ni bu paré départ ñi ngi koy sante waaw waaw mom buy paré dem ñi ngi koy sante diko ñaanal te fi la ko jëlé kat kolañ gi la ko jëlé war nga fay naar ba xoromom bismillah wax len amin wax len amin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملت الذين قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم لا تردنا خائبين اللهم اغفر لهينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وأنثانا وذكرنا اللهم من أحيت منا فأحيا للإسلام ومن توفت منا وتوفت على الإيمان اللهم أهد بناتنا اللهم أهد نساءنا اللهم أهد شبابنا اللهم أهد أولادنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إنا نسأل من كل خير ما سألك منه نبيك وحبيبك صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر جميع أمة المسلمين والمسلمات الأحياء من والأموات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة الفاتحة مبوكي ني بوك سي دايره بي بو نو جيخالي بو كين ني بي نانيو ديفار سال بي ديفار واني جابلي جيجين ني سي ديفار بي بالا كين نا ديم ني ديلو كو نداك بور بو ألهغي ني مانا امات سال بي teranga nonu la ba dewe nak jam amina kirejef babakar sallallahu alaihi wasallam and I come but is very very nice I come next time inshallah next year inshallah my name is Leila I come from Safi Morocco aash al shaab dañuy def sa bu gamu gi ñewé samedi bi ci top ñun ñu organiser ko fi ci Cologne tabarakallah muy lo xamni ni sénégalais yépp ak gambiens yépp ak africains yépp dañ leen ci inviter gis nga marocains ñi ngi fi sénégalais ñi ngi fi gambiens ñi ngi fi tabarakallah ñepp ñi ngi fi ma sha Allah ñu bokk nday bokk bay magal juddu sayyiduna muhammad waye feexal xol yi doon télé bo xamanteni ni yaakar na ni aduna bi yépp dañ koy suivre bu soobé yalla ndax yeen li ngeen di def moy wër ñi nga xamanteni ni ay nit lañu ñu bax ngeen fexé génné leen di len feñal ba nit ñepp xam len di ut ay xam xam diko jox nit ñi pour nit ñi jariño ci lolu yalla da len ci sante yalla da len ci gëreem yalla da len ci fay ndax yalla waxna ci journalisme waxna ci métier mi waxna ci liggéey bi mom yalla néna buñu la indalé ben information nango ko vérifier bu baax xol ndax deug la wala du deug kon tabarakallah li nak deug la kon su ko défé tabarakallah ngeen ñew couvrir juddu sayyiduna muhammad gi sallallahu alaihi wasallam di ci ñaanal wa télé bi di ci ñaanal wa sénégambia yépp di la ñaanal di ñaanal bamba di ñaanal ousmane tabarakallah merci beaucoup jërëjëf contane señ bi no tuddu man ma ngi tuddu aline badara traoré ma ngi dëkk birmen ah ok be birmen nga joggé pour ñëw fi sikar man dama bëggona xam da sikar bi dem ko yaga janga ndax da nga dem xawma da nga dem daaira pour sikar wa effectivement sikar dafa nekk lo xam tane si man lu yag ci man la en fait tay mo nekendo ndo dama dan deglu ay cassette comme ko simay Abdou Aziz Mbaye nga xamne mo wé kat bu mag ci keur Cheikh Saïd Hadji Malick ma commencé deglu ay cassette am nak yagatul après ci la bok daaira lay buñ ma bokké daaira danaka daw mo won way dama gis way kat dama len fan li après ñun ñu commencé créer ben groupe légui sometimes dañ dé dem suñu keur ñuy répéter def ay répétition di jël air fo la ma air bu duggé dal ba tay ba légui ni ah ok señ bi no tuddu ma ngi tuddu Aboubakar Seck Aboubakar Seck a gissona la sank yange advice parce que xam nga mom suma olof bi serouul a gissna la sank yange advice wax nga fi cadeau am solo dañ buga xamne ndax amin yow fi nga dekk wa man ma ngi dekk nak ci Düsseldorf dekk buñ wax Mettmann wa 40 km la 40 km la de Cologne wa ñent fukki km mo dox digënté mo Cologne bi ñu nekk ni tay di def mawlud bi wa ñun nak mën nañ ni lu ëpp ñaar fi at ak juroom 25 years ñi ngi fi nekk ci jappalé ci association yi nekkon na président association sénégalais bu Düsseldorf ak gox yi ko wër ñun tam ñoo fondé daïra bi Birri wal Ihsan donc chaque fois événement religieux bu am
dina jël kaddu ñu waxtaan ci walu diiné ci walu ciosan ak aada ak nuñu fi taxawé fi ba almay ñu dëkkal ñu dëkk ak ñom ci jamm té duñu faat waxtu yi jangal xalé yi alcorane sam leen sutal leen lool nak ma ngi ci and ak président Djibril Touré ak ñu Abdou Aziz ak ñu Imam Ngoré mi nga dégg sank ak Omar Sène Thierno Omar Sall ay borom xam xam ñu bari ñi ngi fi ñu jang alcorane ñu doon ay hafiz ak ño xamanteni ay mokadam leen ci yoonu tarikh tidiane ma sha Allah ñi ngi ñaan yalla yalla barkel sen tele bi ñu barkel suñu jabo nit ñi samay doom lañu ñomit lu am dañuy ñew xalé ñi leen di intégrer ak jigen ñi kon yalla yalla barkel sen télévision mu doon ci télévision yi gëna mag ci barki bis bi barkel laytul mawlidun nabi insha Allah jaram.